asalaamaaleykum mbokk yi kii ma toogal na du ma leen ko présenté mooy Soxna Rama dafa bokk ci ñenn ñi ma gën a yéem ci alxuraanu karim fii ci Sénégal Soxna Rama tey dama lay laaj comme ni ma la daan laajee rek ci alxuraanu karim nga tontu yi gaaw incha allah pare nga acca bu njëkk mooy baada audu billahi min asheytaani rajim wala najziyanna alladina sabaru ajrahum bi axsani ma kaanu yaamaluuna lu ci toog ci kaw فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم إنه ليس له سلطان على الذين آمنوا وعلى ربهم يتوكلون ما شاء الله jëlal beneen bi boobu ban saara nekk suuratul naxli mën ngaa indi isib bi ban isib la waxaan laan ma sha allah jëlal beneen bi wala najziyannahum aswa alladi kaanu yaamaluuna lu ci toog ذلك جزاء أعداء الله النار لهم فيها دار الخلد جزاء بما كانوا بآياتنا يجحدون وقال الذين كفروا ربنا أرنا اللذين أضلانا من الجن والإنس نجعلهما تحت أقدامنا ليكونا من الأسفلين ما شاء الله boobu ban saara nekk suuratul fussilat suurat isib bi nag wayaa xaw mi ma sha allah demaatal ba tey wala najziyannahum axsana alladi kaanu yaamaluuna lu ci toog ووصينا الإنسان بوالديه حسنا وإن جاهداك لتشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما إلي مرجعكم فأنبئكم بما كنتم تعملون ما شاء الله boobu ban saar la nekk suuratul ankabut isib bi wala xad wassalna ma sha allah léegi wa ila madyana aqaahum shuayba bi nekk suuratul ankabut lu ci topp وإلى مدين أخوهم شعيبا فقال يا قوم اعبدوا الله وارجوا اليوم الآخرة ولا تعثوا في الأرض مفسدين فكذبوه فأخذتهم الرجفة فأصبحوا في دارهم جاثمين ما شاء الله léegi وإلى مدين أخاهم شعيبا waaye bi nekk suuratu Huud lan mooy topp قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره ولا تنقصوا المكيال والميزان إني أراكم بخير وإني أخاف عليكم عذاب يوم محيط ما شاء الله xanaa bi may nekk dernier laaj bi bu soobee yàlla léegi wa ilaa madyana axaahum shuayba waaye bi nekk ci suuratul araaf lan mooy topp وإلى مدين أخاهم شعيبا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره قد جاءتكم بينة من ربكم فأوفوا الكيل والميزان ولا تبخسوا الناس أشياءهم ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها ذلكم خير لكم إن كنتم مؤمنين ما شاء الله يلا barkeel ci barke alxuraan yàlla yàlla gën a dëgëral mokkal gi waaye yàlla boo mos a fàtte alxuraan waa Maroc nag ni ngeen ma xaar incha allah yéen kaa ngi nekk Maroc dinaa fa ñëw incha allah jërë ngeen jëf